nuyu àdduna. waaw maa leen di fay di wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi sant yàlla julli si Yonent bi di ñaanal sama papa ak sama tante yàlla leen yàlla xaare àjjana firdaws mboolem jullit ñu leen di fekk ak ñu leen di fekk di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg loolu te wér di bëggee waa Thiaré Géej aw ma seen fay waaw maa ngi nuyu waa Thiaré Géej yëpp aw ma seen fay lu ko daggee tamit muy Caalaan Jonwaar ñor yool feu Basaan Basul Ngajoor mat Faafa waaw Mar Sulu Mar Looc Nangaan Samba waa Mbeel Ngij waa Gandiaye Kaolack waa Jilaseen waa Jilas aw ma seen fay waa Fawoy waa Joal Petite Côte Mbour maa ngi nuyu ñëpp bu mu limee waa Palmarin waa Ñoojoor Jonwaar maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu ñëpp fukki penc ak ñaar yi di nuyu sama papa yi fi nekk muy Khadim Ndiaye Issa Pouye Baye Mandione di nuyu mbëri Thiaré Géej yëpp mu limee damay juum Ahmed Dem di nuyu ñëpp Balla Baye waaw Balla Baye waaw moom moo sama papa la woon waaw di nuyu ñëpp daal mu limee damay juum. mais Reug Reug mu mel ni bés bi nag bés bu mag la ci Reug Reug ndax lamb coow boo mës a am rek lamb ji moo ci ëpp coow lan moo waral loolu sa diggante ak Sa Thiès lan moo ci xew. non lamb la rek comme yeneen combat yi ñu ngi waaj ànd ak suñuy mbokk waaw ñu bis mënta rëy suñu lamb la rek dañoo war a daje dañuy daje loolu la quoi yàlla. mais ñu bëri gis ni Sa Thiès dafa yokk poids bi. Sa Thiès dafa pare pour bëri. te Sa Thiès keroog bu mu yokk poids ci la gën a mën a bëri dafa mbir mu mobile la est-ce que Reug Reug ñu ngi sóoraale loolu. waaw loolu yëpp dañuy bàyyi bu bis ba rek incha allah li ma koy ñaanal maa ngi koy ñaanal jàmm di ko ñaanal gudd fan ba la 5 incha allah la 5 incha allah maa ngi ñaan yàlla suñu borom may ñu ndam mais amul lenn lu ma koy wax moom na ñëw rek. na ñëw si jàmm ñu bëri dañu jël favori bi jox ko ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug est-ce que loolu mënu la naaguloo ci combat bi. non mënu ma naaguloo ndax man mbër laa. mbër laa du ma bërekat mbër laa mbër. mbër nga doo bërekat. non non loo bëgg a wax foofu. non dama xam ne mbër laa rek loolu après incha allah le 5 ngeen di xam kan mooy Reug Reug incha allah. dañu gis Sa Thiès lu ëpp ci ay combat am adversaire am dafay bët jargandalu ak moom est-ce que yaa ngi sóoraale loolu. waaw lu mu ñëw rek maa ngi koy xaar lu mu indi tax dirib man amoo problème boobu waaw. Reug moom dama umpalu wu si bëre mais incha allah le 5 incha allah dina bu gisaatee Reug Reug dina ko. incha allah Reug Reug gannaaw bu ñu la nuyoo di la ziar gis nañu mbooloo mu fi nekk yëpp tubaarkàlla mais Reug Reug gars yi nee nañ yow yaa ngi soog a am combat nee combat yi nga doon am yëpp yaa ngi soog a am combat yaa ngi soog a am adversaire. waaw mais maag Elton nan la demoon bi may jël Elton gaa yëpp dañ ne manuma si moom dara. Léopold Sédar Senghor. Gris 2 bi ma koy jël dañ ne man manuma si moom dara. waaw mu ngi noonu lamb la rek. lamb moo baaxee noonu. mais ak ñaan yàlla suñu borom may ñu ndam. mais ñaar ñooñu ak xale bi bokkul parce que yéen ay adversaire de taille ñaari xale la bi combat jànq la. waaw combat jànq la. combat jànq la ba ñu combat jànq la mais ñun ànd nañ suñuy mbokk waaj nañ ñu wane waaj yëpp incha allah di ñaan yàlla suñu borom may ñu ndam la 5 incha allah. est-ce que yaa ngi sóoraale bëri bu gaaw bu Sa Thiès di bëri. waaw loolu yëpp amul problème na ñëw rek maa ngi koy xaar incha allah maa ngi koy xaar. mbër boo xamante ne nii mosul bëre qualité bu mel nii ci ay moromam ci lamb. waaw ci communication Reug Reug tout le temps dañuy dégg ne mu ne Sa Thiès bu ñu doon fukki combat dama lay daan. waaw bu ñu ba ci démb mu ne fa jël gaal gi teg ko ñu ne mooy Malibu. am na dafa des wax dafa ko cee yem. est-ce que Reug Reug day confirmer loolu wala. gaalu Malibu. waaw mooy li ma wax rek loolu tey laa ko gën a mën a wax. Sa Thiès bu doon bëri 10 combats ma daan ko 10 jële yoo xam ne bokkul ndax mental bi nekk bëri bi nekk fi newul si Sa Thiès. nga ne lan. yaa may dégg. foo ko teg loolu foo ko teg. foo ko teg. xaar ma ñëw rek. gars yi dégloo leen Reug Reug mooy wax. foo ko teg. 10 combats. ma daan ko 10 jële yoo xam ne bokkul ma boole ko si beneen omo ñaat si biir. omoñ. waaw bu ñaar bi ma tegal ko si beneen muy 11. loolu foo ko teg Reug Reug. non dama ko dàq bëre gën kaa doon xale ëpp ko doole. est-ce que xeeboo adversaire bi. non du ma ko xeeb ndax man bu may bëreeg yaaw jaaso du ma ko xeeb lamb la. gaal gi nga teg Malibu lu ko waral. non gaal gi du Malibu gaal gi géejewaay la ne. waaw ñaari dott laa koy yee si ñaari dott xam nga dott. dott waaw xam naa dott. waaw xëy na waa géejewaay duñ ko xam. waaw mais rendez-vous bi daal maa ngi wax dimanche incha allah di nuyu monsieur le maire. mention spéciale Abo Fall aw ma sa fay. kan Barça aw ma sa fay. Famoussa aw ma sa fay.
ah Badou aw ma sa fay. képp ku jàppale. yaakaar naa dégg na critique yi. waa Selem yëpp aw ma seen fay di nuyu Ali Nar aw ma sa fay Ali New York Ali New York Tata Touré ak Grand Alsan maa ngi leen ñaanal bu baax a baax gis naa ni ñu si jàppee di nuyu xaar ma ñëw di nuyu Seba gis naa ni ñu si jàppee capitaine yi Thiaré Gueye yëpp maa ngi leen di woo si combat bi gis nañ ni si taxawee gis nañ lépp. c'est bon. Rendez-vous dimanche.